moom Serigne Saliou Mbacké mi ngi gën a jamono le 22 septembre. man daal sëñ Saliou laa bëgg loon mu dem billaahi. mu tuddee ko Saliou turam di tekki ku baax ki ca njaareem la fekk baax yam ak bisu alxames. yaa xayra dayfin aataa bil bishri wal madadi ahlan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf mbokk yi ànd ñun ci cabine Xelcom Xewal ci biirum réew wala bitim réew ñoo ngi leen di nuyuwaat baax di leen siyaara di leen jaajëfal ci bàyyi xel gi waxtu wu ne saa su ne di am yëg-yëg ak yitte ak yéene ànd ak yéen fàttaliku suñu jàmbaar ji muy Serigne Saliou Mbacké mooy kan lenn ci ab liggéeyam na xam dogante ne ab liggéeyam waxtaanee ko moom man nañ cee def ay weer te du jeex ndax fan la gënee jamono buñ ci dikkoon ak ku tedd ki tuddee jaar-jaar yooyu rek mën a jël temps bu gudd waaye gannaaw moom demee ba mat a jàng daar yim jaar cim njàng wala kilifa yim jaar cim njàng ak itam daar yi nga xam ne sanc na ko daar ju si ne ba mu koy sanc lam ci daj ci lu neex ak ci lu naqare wala si billah muy safaan ba léegi-léegi xam nga kilifa yu mel noonu bu ñuy bëgg dara yàlla sunu borom ba subhaanahu wa taala da leen di nattu ndax bëgg ñu am léegi-léegi ñu xaw a am ay yëngu-yëngu yoo xam ne nii dañ ko ci am yooyu yëpp buñ ci bëggoon waxtaan Serigne Saliou ngir gën koo bëggaat mooy kan lu am solo la waaye dañ ciy tënk dara ànd ci ak Mor Talla Gueye waaye mbokk yi xam naa tey waxtaan wi na war a yaar dëgg-dëgg day xaw a des waaye buñ tënkoo rek ci jaar-jaari Serigne Saliou Mbacké fi mu gën a jamono ba mu gën a jamono ba noppi ba mu demee ba ak magam kilifa yum jaar ba jàng waaye daara yim sanc ndax ñu bëri jàpp na ne Serigne Saliou day Xelcom rek la sanc naam dogonte ne Xelcom da cee gën a siiw ndax lim nekk am xel ak am koom waaye Xelcom gooyo jamono jiitam na ba mu laqoo ba miraas ko ba njabootam gi waaye donn yi donn ko ki nga xam ne mooy ab taawam bu góor mooy Serigne Cheikh Mbacké Saliou mu ngi fay liggéey bu am solo ndax yokkaana daar yi xam naa daar yooyu bis dana ñëw ñu ñëw ci muy diggante daara Sakkoor ak jës boog daar yi nga xam ne yokk na ko ñaata daar la fa yokkaat ak fi liggéey bi toll incha allahu rabbi waaye tey liñ bëgg def mooy fàttaliku Serigne Saliou Mbacké fàttaliku nag xam nga ne lislaam day bëgg nit ki bis ba mu gënee jamono ba mu faatoo bu faatoo bis ba mu bis bu mu faatoo buñ ko fàttaliku maanaam ñu bëri dañuy dàkk 28 décembre di ci fàttaliku Serigne Saliou te lislaam bëggul loolu xam nga buñ ko fàttaliku mën nañ ko fàttaliku ak ganam jamonom wala ci yeneen bis yoo xam ne ni bokkut ak bis ba mu demee ndax bis ba mu demee aw tiis la ci àdduna waaye nag bis la boo xam ne nii ba mee dajeek yàlla sunu borom bi la subhaanahu wa taala kon bisub ñaan la war doon waaye wootu doon bisub fàttaliku bisub ñaan la war a doon kon ñoo ngi ñaan kenn ku ci ne loo man ci ay kaamil nga def ko ñu nag boo gisee ñu tànn bàyyi ba bis bi jàll ñu siy doora dikkaat dañuy bëgg li ñuy def di dëppoog li lislaam sant ndax day dama nekk ci benn rajo di liggéey ak ñoom bis ñëw ma bëggoon caa def émission kilifa googu ne ma Serigne Cheikh Mbacké Saliou de nee noon bis bu mel nii day bu sañoon duñ ci def benn activité buy wane ak fàttaliku Serigne Saliou loolu moo war a ñun nag booba léegi dafa jot gën fàttaliku kon ngir xam kooku mooy kan sëñ Mor Talla Gueye kan mooy Serigne Saliou ak lan lañ mën a xam ci moom incha allah bisimilah sama technicien. moom Serigne Saliou Mbacké mi ngi gane jamono le 22 septembre 1915 ca njaareem keroog bi mu gane jamono la Serigne Touba jox ndigal Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana mu tuddee ko Saliou turam di tekki ku baax ki ca njaareem la fekk baax yam ak bisu alxames la 14 Zilhijja di 1333 ci hijriya moom Serigne Saliou Serigne Touba moo ko dalal jàng ginnaaw bi ñu yóbbu ko Serigne Alassane Diakhaté Serigne Makhtar Dieng jàngal na ko Serigne Abibou Sy jàngal na ko Serigne Mor Saloum Diakhaté jàngal na ko Serigne Modou Dem jàngal na ko ak Serigne Ahmed Sow moom Serigne Saliou ñu di ko bàkkee borom jàmm ak jamono nekkoon nit ku ragal yàlla bari woon loolu yërmande ci nit ñi rawatina mbindeef yépp sax nekkoon ko daa jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi moom Serigne Saliou Mbacké nag ay daaraam nekkul rek ca Xelcom ndax am na fukki daara ak ñeent ci Sénégal yu bokkul ak fukki daara ak juróom ya nekk Xelcom Touba Njurul Njàppandal Ndoka Lagan Daaru Salaam Ñibingal ak Ngiijaan ñaaru ba ci Ngaabu ak Jannatul Maxwa Touba Njaareem Got ak Xabaan ak Geloor moom Serigne Saliou Mbacké nekk
nekkoon juróomeelu xalifa bu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom sax mooy ki ci gënoon a gudd aw fan Serigne Saliou Mbacké li mu maye ci ay pàkki kër ñu mën a soo xayma ci 100 000 pàkk di téeméeri junniy kër def na ay canalisation ci Touba mu yeesale jumaa ji ci fukki milliards moom Serigne Saliou Mbacké sanc na ay dëkk dooree ko ak got ci atum 1934 njurul ak xabaan lagan ñibingal ak ngaabu mu sanc ko ci atum 1993 njàppandal ak ndoka xelkom yaatuwaay bi toll ci 45 000 hectares mu def ci fukki daara ak juróom daara ju nekk mu def ci 313 talibé di ay dong yuy jàng ak tarbiyu te duñu yalwaani ñu koy xayma ci fukki daara ak juróom jannatul maxwa daaru tansil Touba Telel daarul muxti daaru rahman ndindi husnul mahab daaru xudus Touba xelkom daaru salaam daaru minan daaru manaan ummul qura daaru xalimul xabiir ak tayba moom itam du fukki daara ak juróom moom Serigne Saliou Mbacké bàyyi Serigne Cheikh Saliou mi ko nekkal ci xilaafa gi mi ngi toog ci xilaafa gi le 13 mai 1990 keroog bi fi Cheikh Abdou Khadr Mbacké bàyyi ko rahmatullahi alayhi moom Serigne Saliou Mbacké ab toogaayam ci xilaafa gi di fukki at ak juróom-ñaar keroog bisu aljuma le 28 décembre 2007 la fi bàyyi ko ci juróom-ñeent fukki atam ak ñaar bu ñu koy xayma ci ati tubaab yemook 95 ans téeméeri at yu manki juróom ci ati julit bi yemook le 17 wala le 18 ci weeru silhijja ci 1428 hijriya keroog bi mu génne àdduna Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou mi toog ci xilaafa gi tey moo ko taxawu jullee ko ñu jébbal ko boromam fii ci penkub jumaa ji ci wàllum ndeyjoor ki ko nekkal ci xilaafa gi moo di Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou yal na yàlla yàggal ab taxawaayam te aar ko te sàmm ko wéral ko ba mu àggale liggéey yi way juróom ak naali maamam ya macha allah baarakallah jërëjëf sëñ Mor Talla Gueye ci fàttali gi dégg nga ni mu ko waxee Serigne Saliou Mbacké ki ñu ko tuddee waaye Serigne Saliou Mbacké ay jaar-jaaram wax naa la ne la benn bu ci ne buñ ko bëggoon a jël rek mën nañ cee waxtaan ay weer te du jeex waaye ñu ngi ñaanal baax xalifa bi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér muy Serigne Cheikh Mbacké Saliou ak njabootu Serigne Saliou Mbacké gi yëpp waaye noonu la ñuy ñaanalee bu baax a baax Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des mourides di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba yéen ji mu am ci liggéey lislaam yàlla sama borom bi subhaanahu wa taala defal ko ci lu kawe njort wax dëgg yàlla day jërëjëf sëñ Mor Talla ci fàttali gi gu am solo gi nga xam ne ni def nga ko ànd ci ak cabine Xelcom Xéewal kon cabine Xelcom Xéewal tey fii la ñëw àndoon ci ak yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokk loon seen xarit Seydina Ousmane Sorong bu Serigne Saliou moo doon ànd ak yéen ci fàttali gu Serigne Saliou waaye gën ko bëggaat gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax lam daa wax ne lu doy diini lislaam de amu ci ak yàq amu ci defar te noonu rek la fi nekkoon ba ni mu fi jógee Serigne Saliou Mbacké dégg nga ni ko Mor Talla Gueye waxee milliards yi nga xam ne def na ci dëkk bu sell bi di Touba waaye itam daara yi mu sànc waaye yooyu yëpp yu am solo la kon jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah incha allah rabbi bëgg nañ di gën a yaatal sax ci télévision bu mag bi muy Xelcom TV mbokk li leen di ñaan mooy ngeen di abonné te aimé te partagé ndax lii day jàpp naa ne yaatal ko jot na sëkk lu mat yaatal la ndax ñi xamutoon xamee ci wasalaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sorong bu Serigne Saliou man daal sëñ Saliou laa bëgguloon mu dem billaahi kër gu mag gàngoog di Xelcom Xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom Xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacké bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom Xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey